wax dara dama nan illa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mu ñam dund dina ñam dé da nga ñam dé xalé la bo xamni ni d'abord mbokk bi dox suma digënté ak mom ñom c'est une famille bo xamni mom ñi goor maam lañu ci man ak même ñi jigen ni goor ñi représenté ci man nga xamni magam la dan andal xam magam mu ndey ñay fi ñepp xam ko ci kon mi mu nakari direct lol ngir lan deggu c'est ça mom bari na xet xet mi dara nekul ci xol bi c'est ça bu la mere mere ñaari fan ñettal bo ñewé di nga xamni ki dara nekul ci xolam wallahi ba paré bim ñewé Aladji Abdoulaye Seck yobonté ko ci man nema ne ko demal fofu Lamine Ndiaye la texte place ba ma nekkon manam direction artistique bu jamono tay dafa ñew gissima man ma xamni ay mbokk lañu ma jappale ko ci théâtre bi muy def aw mu ma xama dimbali ko dama lay dimbal ci ndial ben wax bi la lañ ko wax na len yalla ko mom je peux pas m'arroger li yalla mom ma bëgg ko fété wu li muy jox xamna ko fa lay yem mais bu musane gis sax ko wax ak man ba wax ji deugar pare na won pour simé ko xéxal ma ken duma wax dara comme ni Abou Camara dan def pour que jamono tay ay de l'avant ma yorelen ba bi Abou Camara gañu troupe bi sawro fi won tu le sentais individuellement que ça avait fait à l'époque quelque chose ci sen yaram ci sen bop ma xol xamni li mënuñ ko wéyalé buñu nangu yit du nangu bo xamni ni dana wër ci son xol ci sen xel ci sen xalaat day def ni clopin man bañ yaq sen envie bañ yaq aussi li nga xamni ni décision la bo xamni c'est personnel muy ngeum bi nga xamni mom lañu gëmon théâtre la ma mënon jox leen sama xam xam parce que man ma doon directeur artistique bi donc ñu wé ci lolu mu am un comportement exemplaire nit ñi leen né pap leen mënul def ak mom dafa naqare direct dafa li ak ki série bi ma leen jangalon dugalel leen ko mom dafa wow kong ci bop bi ba nga xamni fepp fu mu dugg bëggul ko jaxam lolu waral mu doon tang di mero nit ñi mais du sori nit ku nekk am nga jikko man mi li waxante yow maa ko raw loolu fii la ko tàmmee fii la ko fabee ci man parce que dama meloon ak jamono yi tey pour bëgg trop bi dëgër moom rek la gimmi moom la xam moom la lambo wow ca kong ba nga xam ni dafa jafe woon nga liggéey ak moom mais la ma ci neex mooy ba mu reconnaître loolu fii la ma woo muy sorano décoré ma fa moom bàcc ci waaw jox ma benn coupe coupe bi mi ngi woon fii mais suñu bon bi moo ko daaneel affaire yu tas donc ba tey yooyu reconnaissance la mu seq moom jàmm ak salam man bi ma déggee ni dafa demoon géejewaay te fa la daanoo ñoom tan bombe ñoo doon organisé seen festival je crois jël seek ni waxoon naa tan bombe ne ko bu gën a jege si fexeel ba woo ma téléphone nga wax ma ndax ma ñëw waaw ba ne ko li ma feebar je me sens de mieux en mieux mais bu boobaa dinaa bàyyi lépp ma ñëw tan loo narul fekkee rek xam naa du ci mbiram mais dafa fekk ni peut être que moom aussi amoon na yeneen yitte yi ko jàpp ba mu fàtte ma moom mu demoon foofu moom bàcci waaw moom Bab Demba Bab Demba alors léegi man li ma am ci loolu mooy dégg ndéem ne foofu la daanoo te nii sama ko wax bi ma ko waxee ma ne ko ah mu ne ma waaw li ma njëkk a xalaat mooy bu fa nekkoon man maa koy jël yóbbu ko mais dommage yàlla na ma ko bindee ku nekk sa dem noonu rek lay demee pourtant bi ñu ko indee fii hôpital
andena ak kuñu wax yankuba mu tal auto ñew jël ci ma fi ñu and ba hôpital ba ñé ñu fekk fa magam ye mbokam ye sœuram yépp presque ñu nga fa jak mi mu doon liggéeyal ñoo ko romb ci yoon wi parce que mom dafa demone aussi sétu ko donc ñu dem hôpital fekk ñu transporte ko yobbu ko je crois des salles de traitement bi urgence donc fofu la nekkone ñu bañ nit ñi gis ko alors ñu dal loolu lañu am ci mom man ak Yankuba ak Sénégal Ndiaye bi ngay dégg nonu ci lañ fa joggé ba légui gissoo leen ko bi ngeen non ba légui gissewuñu lolu metti na ma te nakal na ma parce que ñew na fi barke dem rek la wo Yankuba mané ko lo ci xam dégg ko ci mom bu ñu féké ni mën nañ ko giss rek légui nga ñew puisque mom il est véhiculé nga jaar fi jël ci mom ñu dem xam na ni wax doolu mo fekk ci li ngeen féké tay man gis ngeen dañ ma ko wax ni ki mako wax sama seut la donc sama dom bi gañ won moko jur amna sa ben rakam bu gor donc voilà voilà le problème mais aussi papa comme ni ngay waxé tay nga ñak ko melni koku la lay def ci yow un regret metul lu ak nakar lu mo fay nek nit ki bu génné aduna ding ko metitlu mais bu ko nakarlu parce que day delu ci kiko mom lolo tax batu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun lolo waral aussi ñu wax ni bakken bu ñam dund ñam dé di nga ñam dé donc man fi nek li dama min dé ba nga xamni ni ndax sama wayjur yi bu ma len xolé rek damay fexé ba philosopher plus que l'existence humaine daal di xamni yalla rek am pour am ñu ndey mu gañu en 1957 am nga lolu du légué 1957 bo mom mi genn aduna ci la judd ñu tek ci fukki at 10 ans manam di 67 sama papa genn bo ba légué je suis seul sans compter en 71 fait que nous sommes même gagnu sama sœur grande sœur me bokal baye gagnu donc muy dé yo xamni yu teglo la sama ni jaay encore ñu xamni sama magu yaay lañu yo xamni ni ki sama yaay rakam la